juróomi waxtu si ngoon jot na tey la dimanche 17 novembre 2024 mën nañ ne kon lu dox suñu diggante ak élection yi ñu tëj li nga xamante moo di urne yi une heure de temps képp moo ci des ndax 18 heures bu jotee dañuy tëj li nga xamante ni moo di urne yooyu mën nañ la si dëkk bu sell boobu di Touba nag mën nañ ne ñu nemmeeku ba léegi population bi mbooloo mi takku dem di daal di voté ji comme nañ ko defoon si élection présidentielle 2024 yi ci Touba Mbàkke googu sax mën nañ ne ab benn waaye ngi nii boo xamante ni nee ñu daal da doon jàqar mi ay baat yoo xamante ni ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ba noppi sax teg taftal li nga xamante ni moo di ab saaga si noonu nag patriote yi nga xamante ñoo féete nag jàppoon ko bëgg ko làpp yu métti ñu daal di koy jàpp rawale ko si benn kër. élection yi nag mën nañ si taux de participation yi bu ñu sukkandikoo si xayma yi mën nañ ne daanaka fanweer rek si téeméer boo jël fanweer yeeg yu tegal fa juróom wala juróom benn ñoo daal di woote ji te loole nag mu mel ni kon lu ko waral daanaka du lenn lu dul ñu bëri dañoo jàpp ne ki nga xamante moo di Ousmane Sonko kat dañu gañe élection yi ba noppi moo tax ñu taayal dem woote ji. waaye lu jiiti woote googu yi tamit mën nañ ne am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu yor ay carte électeur te waroon a dem jëli seen carte yi ba léegi sax mën nañu jëliwuñ ko ñu ngi ko bàyyi fi nga xamante ni moo di si préfecture yi ak sous préfecture yi.